asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di rafet la ànd bi ngeen ànd ak sunu chaîne bii di Rijal 106 TV muy chaîne bu bees boo xam dañ ko ubbi fas yéene waxtaani lépp lu jëm ci wàllu asraar ak lépp loo xamante ne bi ay nit ki su ko defee ci dundam rek dana mën a nekk ci nekkin wu neex nekkin wu baax nekkin wu sell dund gu teey gu neex goo xam ne du ànd ak benn jafe-jafe loolu lañ fas yéene di ko leeral ci daara ji ngir bëgg ñëpp seen nekkin nekk ci nekkin wu baax tey jii nag lañuy njëkk a waxtaan ci wi mooy sunu première vidéo boo xam ne ñu ngi ko bëgg a dugal ci daara ji muy Rijal 106 TV ngir fas yéene képp koo xam ne yaa ngi topp waxtaan wi mën cee jëlee njariñ bi ci njëkk mooy dañuy waxtaan tey ci wàllu góor goo xam ne dafa néew kàttan góor gi nga xam ne dafa néew kàttan kooku des koy faj ci sadidul xawiyul matin sadidul xawiyul matin moom lañuy liggéey ci ab lim wala boole ko ak lam war a àndal ndax secret buñ ko xasee wax rek boo ko weeree doonatul secret buñ ko boolee ak lam war a àndal jox ko nit ki ginnaaw takkusaan day tàngal ndox ba mu nugg mu def ko ci naan ko ci sensé liy am la yëg li mu soxla képp koo xam ne dañ laa takk xala li may wax nii nag du ay kii maanaam képp koo xam ne da nga am jafe-jafe boobu wala ngaa joxe benn dërëm da ngay essayer ba gis ba jot sa bopp loolu defe naa ñu koy wax bariwul da ngay essayer man nangu naa essayer loolu bariwul ñu koy wax nangu naa nga jël sunu garab essayer ba gis ne yow li nga bëgg am nga ko nga door a fay loolu moom yombul fii laa koy waxee ci chaîne te day wër àddina bi yëpp kon maa ngi woon nit ñi ci loolu képp koo xam ne tëli daf laa dal te daf laa dab laa wax te judduwaale woo ko wala nga néew doole wala ngay gaaw a daanu wala ñu takk xala moom ci genn guddi lañ koy dindi amul dem ñëw ci genn guddi lañ koy dindi bala ngaa fay tamit da ngay yëg sa bopp ba noppi. ñaareelu numéro bi itam dañ ciy waxtaanee li nga xam bi xaatim bi ngeen di gis muy allahu muhammad fii jiidiha dafay ànd ak fii jiidiha 1111 ànd ak in hasal risquna ma lahu min nafadin ci lim boobu ànd ak allahu muhammad fii jiidiha ci lim boobu riyaada lay doon juróom-ñaari fan day am parfum buñ ciy def ki moom ñaan gi di ko diwoo di ko sangoo ñun ñi nga xam ne ñoo ko war a defaral dañuy wër di loolu juróom-ñaari fan yi tamit riyaada boo ko déggee mooy saaru xalwa la boo xam ne danga koy dugg doo ci wax ak kenn waaye buñ paree ci ab xob lañ koy def maanaam